ko ci mbay bi jëmele ko ci sam gi nek na lu am solo surtout itam ni mu décalé ran suñu doli ak yaakar gi nga xam ci Sénégal yu am nañ ko ci parce que woré nañ ni wax deug yalla bëgg na jappalé cham gi bëgg na itam sécuriser le ba nga xamé ni ni dina nek lo xamé dina na participer ci fi nga xamé fu ñu jëf ci biir plan Sénégal émergent moy bu ñu démé bu égg fa moy Sénégal ñu ñu jëgalé lenn ci walu yapp ci walu ginar ci walu nen ak ci walu mew ci bi jëgalé.